batay amna lu ñu tuddé al munjiyatu sabhu wala nga ne ayatun najati azabhu de juroom yaari laay yo xamne boko saxo suba ngon yalla musal la ci lepp luy xew ci jamono ji ci xeeti xew yu tiis ak lepp lo xamne rek ko le da koy muslu bëgg ci mucc ci xeeti ay yeek bala yépp yalla la ci musal ba ci say non sax dina mëna fexel menn fexe mu dal la yoy nak siwna bi ci jëk moy qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun ci top moy wa in yamsaskallahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim ba ci top wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin بجتوب إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم بجتوب وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم بجتوب ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو الحسيس الحكيم بجمجنا المهم وتعمل ولا إن سألتهم بنك ci suratu zumar ta danele qul hasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluna juroom yaar ya lañ tuddé al munjiyat asabah